mi mooy gis na lii kat lu baax la bu ma ko def mooy xalaat ne lii kat lu baax la naa ko def lii kat lu baax la naa ko wax waaye bu fekkee am xelam du ko utiliser du xalaat moom day def rek kon boobaa bu fekkee ci am xelam nag moom du utiliser am xelam lépp lu muy def du xalaat loo xelam kon boobaa nee na mën naa bay am sidq nee na xel dana dimbali doomu aadama bi nekkati muy xalaat ne li muy bëgg a def lu rafet la naa ko def lii may bëgg a lii kat lu ñaaw la naa ko bàyyi kon nekkati xel dana dimbali nit ki ci mu am jikkoo dëgg bokk na ci li koy dimbali ak diin mu am diine nit ki bu fekkee diine mi ngi ci moom nee na léeg-léeg dana am lu koy yedd wala boo xam ne mooy ne ci moom moo koy yedd saa bu bëggee wax ay sofaan ba wax suñ borom dana dellu ci moom xanaa mu bañ kaa gëm waaye chaque jour dana xalaat ne lii kat may bëgg a wax kat yàlla da koo ŋàññ lii kat yàlla bëggu ko kon boobaa loolu dana ko poussé waat ci mu bàyyi waat xelam ne kat dëgg moom laa war a wax nee na bokk na tamit li nga xam ne mën naa dimbali nit ki ci mu am jikkooy dëgg mooy mu am al murua mooy mu am kersa ndax murua kersa dana tere nit ki mu jikkoo yenn jikko yi nit ki dana am kersa nga am kersa na man mii kat rus na maa jàkkaarloo may fen yi ëllëg ñu naan diw moo fen yi wala nangam loolu nee na rus naa ko ndax kersa moom moo poussé ci loolu ndeketi kersa bu nekkee ci yow dana fexe ba nga jikkoo jikko jooju ñuy wax dëgg ba tey bokk na ci yi nga xam ne dana poussé nit ki ma xobbu sana wal istishar bi shid ak bëgg ku la bëgg a siiwee ci dëgg bëgg a siiwee ñëpp xam la ci dëgg tamit dana tax nit ki di wax dëgg fu mu toll ndax nit ki day fexe ba lépp luy génn ci aw làmmiñam bu waddee rek ñu jël ko nee na ngir nga bëgg lool dana la pousser ci nga ngay wax dëgg kon yooyu mooy yi nga xam ne mën naa pousser nit ki doomu aadama bi ci muy wax loo xam ne nii dëgg la bokk na ci yi nga xam ne tamit mën naa dox nit ki diggante doomu aadama bi ak mu wax dëgg nag mooy alkasibul xafi fen bu nëbb nag bu ñu ko waxee moom mooy ngistal arriyaahu ashirkul xafi mu lay tuddee ndax bu ñu waxee fen ngistal léeg-léeg yonente bi dafa mu fi jógee dana wax lu ma gën a ragal ci yéen mooy ashirkul asxar ñu ne ko yonente yàlla lan mooy bokkaale bu ndaw mu ne leen mooy ngistal nee na moom laa gën a ragal ci sama xeet bi ginnaaw ndax ngistal day lu bare day loo xam ne nee na mën naa yàq jëfi doomi aadama ji yëpp comme ni ko Sëñ Tuubaa di waxee naan genneeku bu ndaw rek mën nga cee màbb li nga jëfoon sa ginnaaw lépp te ngistal day mujj day dem ba doo ko mën a xàmmee day dem ba day bari nee na aw xeetam nag li mu gën a tiit ñoom mooy asirkul asxar bokkaale bu ndaw ñu ne ko lan la mu ne mooy ngistal moo tax yonente bi salaane yaa ayyuhan naas ittaqu sir fa innahu axfa min dabibu nam qaalu wa kayfa nuqtilu ya rasulallah qaala nee na yonente bi dañuy wax na ngeen mooy tandiku bokkaale bu nëbb ñu ne ko nan lañ koy mooy tandiku loo mu ne dee leen ñaan di wax naan allahumma inna naudu bika an nushrika bika shay'a wa nastaghfiruka lima la na'lam yow yàlla ñoo ngi lay ñaan nga musal ci bokkaale ci gum ñu xam ñoo ngi lay jégglu tamit li nga xam ne bokkaale te xamuñu ko nga jéggal ñu ko kon tamit bokk nañu tamit li nga xam ne mën naa indi nit ki muy wax ay safaan muy nekk affaire mooy ibtidaa muy topp bidaa ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topploo muy lépp lu mu indi dëgg la te dañoo digal muy nekk lam ñu digal ñu àndoog ñuy wax dëgg di nekk ci lépp loo xam dëgg la bu fekkee da nga ko faa bàyyi nag kon day mel ne kon da ngaa topp bidaa kon mën na laa indi ci ak mën na laa indi ci ay wax ay nar moo tax yonente suñ borom di wax naan qul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni yuhbibkumul la kon moom yaa suñ yonente bi la ñu digloo ñu topp kon topp bidaa dana dem ba nit ki lépp lu muy wax la muy jëf day mujj day nekk ay safaan ba mooy day nekk contraire wax dëgg ba tey bokk na ci li nga xam ne nii mooy pousser nit ki ci muy wax lu dëgg ba tey kasratul kalaam bari ay wax arab da ne boo xamante ni ay waxam daa bari ay rëcc-rëccam bari
moo tax mu ne laa xayra fii moo tax suñu borom di wax naan laa xayra fii kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas wa man yafal dalika ibtigaa mardatillahi fa sawfa nuutihi ajran azima. yenn ci wax yi yenn ci déyaale yi yenn ci wax yi xam ne amul njariñ nee na yenn bëriwul ay njariñ. nit ki yenn yi nga xam ne ciy xuus te leer na ko lii muy xuus amul benn résultat nee na yooyu na ko bàyyi yooyu amalu ko benn njariñ ndax ëllëg day bari ay rëcc-rëccam rek loolu baaxul. moo tax ñu ne la kasr kalaam day indi nit ki ci mu wax contraire ba mu wax safaan ba moom mooy fen. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kafa bil mar'i kadban an yaxusa bi kulli ma samia nee na doy na ci nit ki mu nekk aw fen moom mooy lépp lu mu dégg mu jàllale ko lépp lu mu dégg mu nettali ko nee na loolu rek daa mel ne nee na loolu ay fen la. nit ki war a fexe lépp lu ñëw rek mu jàllale ko mu ne kafa bil mar'i kadban an yaxusa bi kulli ma samia lépp lu mu dégg rek mu daal di koy jàlle déedéet nee na loolu moom boo ko dee def moom ci safaan ba rek ngay dëkk ci wax lu safaan ba. waaw léegi yan moyen mooy yi nga xam ne moo lay dimbali nag ci nga wax dëgg mooy bu ci njëkk mooy ngay fuglanteeg suñ borom mooy nga gëm ne lépp looy def li génn sa làmmiñ bi ak lépp looy def suñ borom dana la ko laaj ëllëg. xam na lépp lu ngeen di wax xam na li ngeen di jëf nee na saa boo dee fuglanteeg moom rek nee na dana la puus ci ngay wax dëgg. nga gëm ne lépp loo xam ne nii day rot mu génne ci sa làmmiñ am na ñu koy bind am na ñaari malaaka yu la suñ borom booleel lépp loo wax dañ koy bind nee na saa boo dee fuglanteeg ñaari ñooñu rek nee na la ngay wax dana nekk dëgg. moo tax suñ borom di wax naan maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid lépp loo xam dafa rot ci jóge doomu aadama am na ñaari malaaka yu koy bind kon saa boo dee fuglante yëg ne am na ñaari ñu koy bind rek nee na kon loolu dana la poussé ci ngay wax dëgg. fuglante googu bokk na ci tamit di lay poussé ngay wax dëgg mooy alxaya nga am kersa nee na boo amee kersa nee na dana la pousse ci ngay wax dëgg ndax nee na saa boo amee boo xoolee comme histoire bi ñetti woon Abu Sufyaan li nga xam ne ni moo ko pousse jamono boobu mooy seedeel yonente bi ne day wax dëgg nangam mooy kersa boobu amoon nañ seen jikko ju ñu tuddee kersa joo xam ne ñoom rus nañoo fen boo ko puusoon jamono boobu mu seedeel yonente bi seere boobu noonu te jamono boobu tuubagul woon ba mu naan ba mu koy wax naan li mu ñu digal moom mooy ñuy wax dëgg ak a julli ak a bàyyi ci xërëm kon bu ko neexoon fenal yonente bi jamono boobu mu waxal yonente bi loo xam ne du lool waaye déedéet kon ndeketi amoon na ci jikko yi araab bi avant diine di ñëw jikko jooju mooy jikko yi dëgg ba ba muy mujj tuub radiyallahu anhu moo tax mu waxoon waxam ji ne fa wallahi lawla alxayaa maa an yazaru alayya kadiban la kadabat alayhi bu doon a kersa de mën naa koo nettali loo xamante ni waaye kersa dafa nekkoon suñ jikko joo xam ne rus nañoo ne wax safaan bi kon ndeketi kersa dana dimbali nit ki ci muy wax dëgg. bokk na ci tamit liy dimbali nit ki mu wax dëgg muy ànd ak ñoo xam ne ni dañuy wax dëgg ànd ak am àndandoo yi wax dëgg wala yàlla nattoo ngay ànd ak ñoo xam ne dañuy wax dëgg tamit nee na loolu da lay poussé ci ngay mën a wax dëgg ndax suñ borom mu ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa kunu maa saadiqin bu fekkee da ngaa nekk ak saadiqin ànd ak ñi nga xam ne dañuy wax dëgg nee na loolu da la poussé ci ngay wax dëgg ndax da nga leen di roy ci seen i wax roy leen ci seen i jëf ak seen i doxalin yëpp dana ci poussé. boo xoolee bari na yonente yi bari yoo xam ne suñu borom da leen a tagg ci loolu ci dëgg ku mel ne yonente yàlla Ibrahima bokk suñu borom ne wadkur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya Idrisa lu mu wax wadkur fi kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya wadkur fi kitaabi Ismail innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya ñoom ñëpp yàlla da leen di tagg ci lan la leen tàggee ci jikkoy wax dëgg ci jëfee li ñuy wax dëppoo ak la ñuy jëf kon loolu lépp day wane ne dëgg ndeketi lu am solo la waaw léegi nag buñ ñëwee comparé dëgg ak suñ jamono ji ñu nekk yan
jeexintal yan nan la ñuy doxale ak léegi mbokk yi bu ñu xoolee li ñu wax fii ñu ñëw comparé waat ko ak suñu jamono dañuy jaaxle dañ naan xanaa dafa am geneen dëgg gu bokk te giñ ñi digaloon mbokk mi léegi jam nañ ba jamono jii yow mi nga xam ne ni yaay waxtaan ak sa mbokk da ngay mujj da ngay tiit ndax lan ndax yow ki ngay jàkkaarloo da ngay yëg ne kii kat lii may wax bu paree da koy seen da koy nekk ngir lan dafa dem ba jikko yow tiit nga ne nit ki nga jàkkaarloo sax lépp loo wax da koy nekk loolu moo la poussé sax ba yenn secret sax léegi doo ko wax nit ñi dem na ba sax yow may liggéeykat ba yow ma nga xam ne da ngaa soxla liggéey boo demoon ba war a wut ku lay liggéeyal nee na képp ku mën a ñëw nee na bu ñëwatee sax doo ko wóolu ndax nee na dem nañ ba liggéeykat yi baree nee na pour ñu wax la dëgg day jafe ndax nee na loolu boo ko comparé suñ jamono ji ana jikko bañ doon wax muy dëgg yow mi war a liggéeyal yow mi war a liggéey sa morom mu leer ne wax ji ay wax moo leen war a dajale fexeel ba wax ya leen di seq na nekk wax joo xam ne wax ju nekk dëgg la waaye bu demee ba client bi nga xam ne moo jàkkaarloo yëg na ne sax man kii kat patron bii kat li may wax nekk dëgg te léegi ñun dañoo jël si contraire dëgg def ko mooy suñ moyen mooy lan naa fexe ba génn ci rek bu ma amoon exemple ma jël maçon ba bu fekkee maçon bi daa ñëw wax ak man na ma war na ma laa tabaxal kër gi ngeen waxtaan ci ay wax yu wér moom wax ya muy jàpp lam lay wax lépp dara la ci gëmul moom danaa naa fexe ba jël xaalisam encaissé ko rek ma paree di ko dawloo loolu moo ñu poussé kon ba yàlla day am mu jama boo xam ne kenn dootu wóolu kenn da ngay jaaxal kon dañuy fexe yow ouvrier bi yow mi nga xam ne yaay liggéey yëgal ne jikkoo ngi nii lépp looy jëf ak looy wax fexeel ba mu nekk sa première ba mu nekk ci sa kàddu bu njëkk mooy lan fexeel ba lépp looy wax génn sa làmmiñ bi na nga ko mën yow ñëwkat ba yow téer ba yow maçon ba yow jàngalekat ba yow dawalkat ba waaye bu demee ba diggante bi nga xam ne moo dox diggante dawalkat bi ak sa ñawkat bi ak nangam ak client bi yëg na ne moom kat lii may wax mënu kon boobaa ñun ñaar ñëpp kenn ku ne war naa xoolaat boppam waaye yow yaa war a gën a mën a xoolaat sa bopp fexeel ba ku la léegi doxal suñu diggante mu ñëwaat mu ne kon ndeketi bu ñu xoolee jamono ji ñu nekk nit ñi yaakaar nañ ne dëgg moom ay léeb la yu nekk ni la nit ki daal lépp luy wax moom lu ko neex mën naa wax safaan ba te du ci am benn daan nee na loolu ni nekk loo xam nañ ko moytu ndax loolu day mujj day màbbal ak société bu dee ba tollu foofu dootu amati benn wàccuwaay kon bu ñu xoolee loolu muy dëgg ak li nga xam ne mën na koo indi ci am mujtama fa mu jaar ci la ñuy mën a dundee dund goo xam ne dund gu tey la dund goo xam ne ni dund gu doo am dara la naqari ndax saa boo siqeeg sa mbokku julli sa xel day dal nga yëg ne kii kat man lépp lu may wax da koy def doo amat benn da ngay am xayaatu tamaanee dund gu dal ngay am loolu nag bu fekkee ci dëgg lañ ko mën a amee léegi nañ fexe ñun ñëpp ñu jikkoo waat jikko boobu ñu fexe ñu yaraat ko suñu xale yi jëmbataat ko ci ñun bañ xam ne nii mujtama bi ñu am de mujtama boo xam lépp lu mu la wax rek sa xel day dal ci loolu lañ ko mën a amee muy ci jikko boobu ñuy wax dëgg di jikko boo xam ne nii moom la yàlla tàggee woon gaa yu baax yëpp yàlla lañu ko suñu borom defal te defal ko bépp jullit lépp loo xam ne wax nañ ko nag tam dëgg suñu gàtt xam-xam la suñu nam na bi rek la yàlla ni ko yàlla jéggal te xam ne naruñ ci woon lu dul rafetal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Seyda Bokk ci kàddu yi nga xamante ni wala ci waxtaan bu am solo yi nga xamante ni dikkal nañu ci mu doon loo xamante ni kenn ku nekk mën na cee gis boppam su ko wàccee bu gën a jege ci boppam di ñaan suñu borom liñ ci waxtaane mu doon ay njëriñ ca ñu jëriñoo ko suñu borom fay ñu ci jotaay bi nga xam ne toog nañ ko di ko déglu mu fay ñu ci li nga xam ne moom la ci diggee kon ñu jox suñu sëriñ Malick Bousso mu def ay taaliqaat bismillah. kon fii de moom jërëjëf ci waxtaan bu am solo bi nga doon waxtaan thème bu am solo bi nga doon jël muy dëgg xam ne dëgg moom mooy li nga xamante ne mooy li am solo
si daaw ba kër sa yéen ci tànk dëgg su dee dëgg ci la am dara moo ko biir waaye ñu ne dëgg boobu gis nañ ne moom mooy li nga xamante ne dëgg bu amee ci nit ki lépp lu ñu baax lu ñu digal da yomb mu def ko waaye lépp lu ñu sabal ba léegi mooy que ni ndax dëgg boobu moom bi mu xam ne dëgg baax ci seen yi loolu bu di ko teew day tax muy sama dëgg lu bare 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 day tax mu maatu day tax itam mu mooy te bu wax lu dëgg day tax itam mu fexe bay bu def jëf bu dëggul ci moom day tax yéen dëggu digganteem ak borom dëggu digganteem ak mbokki jaalu bi waaye dëggu itam digganteem ak ñi nga xam ne ñëpp loolu lay jëflanteel gis ne kon dëgg boobu bu jógee ci nit ñi mooy jàmm lu amati ndax diggante liggéeykat yi ñaar ñuy fasante leen lu nekk kii di liggéey kii di ko liggéey bu ci dëgg amul rek mu jël la waaye bu ci dëgg amee mooy tax kat ñoom ñaar ñu ne kenn ku ne la bëgg am kon ñu gis ne dëgg ci nit ñi am nañu bëgg tey ak ëllëg ndax fii boo fi waxul dëgg ñu ngi bëggoon jaay kee doon seen kenn ku ci am na bëggoon kon dëgg am na solo waaye dëgg itam mooy tax ñu am la bëgg te dëgg itam la borom bëgg ci moo tax mu gën wàcc ay charia wàcc ay téere ngir rek ñu teg ci àll te mooy loolu dëgg bu ñu sàmm kon daal dëgg mooy li nga xam ne mooy tax a jullit bi fu fekk nekkul dëgg kon yàlla borom bi def may jégg ak topp di sa dal parce que am bëgg ci wax ji am solo di soññ mbooloo yëpp bi itam ñu teewlu waxtaan yi teel ko jàpp fexe ba dëgg boobu nekk ci ñun lépp suñu diggante ak suñu borom suñu diggante ak suñu borom yi jàpp suñu diggante ak képp ku ñuy seqal daal day fexe ba loolu dëgg ndaxte ñàkk nga dëgg boobu di def dara ngir la lu mën loolu yoon ci am comme ni ko waxee sa yónni ko xool li bëgg dara ci mooy bokkaat loolu yëpp mooy lan ñu ne mooy gis la def ngir bëgg ñu gis ko def ngir bëgg ñu dégg ko def ngir bëgg ñu xam ko loolu lu am yoon tamit loolu mooy seen mën askan mooy bokkaat ndax àtte borom li nga xamante ngir borom ngeen koy def yow ngir lan moom la bokk bokkaat kay ñu bàyyi kon yàlla loolu def ñu yàgg ko fekk rek ñu waaye jërëjëf suñu dem bokk sa waaw mais jërëjëf sëñ Malick jox ak imam sëñ Mourou